Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm. Tiwaawoon woote kon. Yàlla yàlla def ko mu nekk faju aju zahiran wa batinan. bu ko defee nag ñu déglu suñu sëriñ suñu doomu sëriñ suñu soppe di suñu wasiila ñaanal ko yàlla moom it yàlla yàggal ko suñu kanam ñu yàgg doon njaboot ci kanamam waaye moom it mu yàgg ñoo jiite ndax kilifa gu mat kilifa la bu bëgg njaboot ko baax ko woyof yàlla doon la sutura si Malick bu ko defee ñu déglu ko incha allahu taala. mbokk yi sëriñ bi moo leen di nuyu nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi ne ñoo ngi ndokkeel mbokk jullit yëpp rawatina ci guddi gu tedd gi di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ne yaakaar na ni waxtaan bi Oustaz Sidi Ahmed defoon rek doyoon na te it waxtaan wi amatuñu sax woon leneen luñ ci def. kon nag Oustaz Sidi Ahmed yow it Serigne Abdou mi ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk sa xam-xam. fa tabarakallahu di nuyu nag bu baax Vieux Barka Faye moom tamit ñu di ko jox wàccu waayam. di nuyu daaira muxlisiina bu Mbuur tabarakallahu di nuyu président Lamine Gueye waaye fa tabarakallahu di nuyu itamit waa daaira muxsiniina bu Gueule Tapée di leen ñaanal yàlla ci guddi gi yal na yàlla fajal ñu ci suñu aajo yëpp. ndax nag seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moo ko wax ne màggal guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fajug aajo biir ak biti la. kon nag faju aajo woowu yal na yàlla boole ñu ko defal. ne kaddu yi du gudd ne li tax kaddu yi du gudd ku xool waxtu wi fi mu toll daa dégg li seen maam Cheikh Seydi El Hadji Malick doon wax ni ala azimu layla alwiladati xisbatan iza lam yakun naxwa alxawaami udulu. ne ñi min kàddoom ni mu koy faral di waxee saa su nekk gàmmu nag du tax ñu faat waxtu te it waxtu wi mi ngi jege si. waaye nag mu mel ni waa groupe sopp Serigne Sidi Ahmed ñoom daal seen yaram nag dafa tàng tey. jër sax tabarakallahu ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax. di sant nag bu baax suñu goro yi toog
di ci jiital onte Kaba ak ñoom soxna madame Touré ak ñoom Ndey Koddu Touré tabarakallahu fa tabarakallahu sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu yéen itam di leen jox seen wàccuwaay di leen sant nag bu baax a baax ci teewaay bi mu mel ni nag gàmmu gi waaye xam ngeen ni neex na ba noppi te nag liñ ci bëggoon yëpp yàlla defal na mu ko tabarakallahu Oustaz Sidi Ahmed point yim fi waxtaane am na solo kon Oustaz sëriñ bi ne ñu ngi lay sant bu baax a baax di nuyu sëriñ Babacar Kanji ak képp nag koo xam ne rot nga ci tant bi dafa fekk ni dañu ñemewul bayit boobu seen maam Cheikh Al Hadji Malick wax ni rek iza lam yakun naxwa alxarami udul moo tax lépp lu ñuy def ba julli jot dañuy dal di bàyyi loolu nag jublu ci borom bi subhanahu wa taala loolu rek moo tax ñuy gàttal wax ji waaye ngeen yëg ni kenn ko nekk sant nañ la yal na yàlla dolli ñëpp sutura yal nañu fekkee gàmmu gi ay at yu bare bari te it kenn bañ a manqué insha allahu taala fa tabarakallahu kon ñu jox nag suñu mag bi fay mu def ñaan mu joxe ñaan nag ñu barkeeloo ko ba déwén insha allahu taala ñu dugal ci aajo yëpp fa tabarakallahu bismillah ci waawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm ci waawoon woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji mam aas am say ngërëm